tabaski ren bi nemeku nañ ne ñeegu xaar yi dafa cher lolu mo waxal ñënd mi ak ñaay mi demewul nonu ñu tewlu ñenn ci jaay kat yi ay tabaski re mu ngi ne xana dekk bu tar rek wax deug yalla carré de ñu ngi ne fi lañ leen exposer fi ci grand bourg wa mais da biñ leen tégué fi ba légui dal ah client dal ñu ngi ñew ndank rek par ben dal waaw mais nak par rapport ak niñ dal ñewé dal waaw ñu ngi ñew ndank rek tayu tabaski bi comme d'habitude ñongi ci et comme dañu baxo di def ay opération tabaski chaque année ñu ci yëngatu di jëlé ay xar fune ci aduna bi ren nak yalla dogal ñu jëlé ay xar ba Burkina Faso indi ko Sénégal ngir satisfaire suñu client ci tabaski bi inshallah client ñu ngi ñew ndank rek waaw touti rek waaw ñu ci ëpp dooy dal manam ñew wër dal xol ñu wax leen piré ñu né waaw dana jaarat ñoo mo ci ëpp dal waaw mais ñu ci ñew rek jënd dem bari wul dal waaw opération tabaski mom daf di lo xamné nit mënu ko nat ndax mbiru xar dafa doy war boko naté rek mën na la nax mais nak buñ défé xeyma par rapport ak daw ni opération bi doxé won ak ren nim doxé daw lañ gëmon am yaakar kërën bi passé lañ gëna gis suñu bop bu baaxa baax waaw bi mom wax deug yalla mom doyna war lol waaw waaw xawma nak yëngu jamono ji la xawma dal num démé waaw waaw nit ñi bëgg nañ mais dal xamna xaaliss bi dal mo démé won non ndax ren ku nekk xamna événement yi amone Sénégal ak mbiru politique bi nim fi démé won xawna jouer ci mbiru xari motax ren ndiek liñ doon jaayé daw mo gënon jappandi ndëg ñi jaayé ren ci transport bi ñu daj bi ñi indi xari ak xontu bi cher gi mu cher ak frais yi ngay daj ci xari kon daw mom ala kulli halin moy gëna yomb xar karen jaay kat yi am nañ yaakaar ne situation bi lé dina changer su tabaski bi gëné jups.